su ne ngeen di am ay xibaar ak i jàngat yu wér te wóor. Babacar Touré àdduwaat na ci li nga xam ne moo ñeel Bougane Gueye Dany ak digganteem ak Ousmane Sonko. moom nee na média bi nga xam ni moom moo di Sen TV am na rôle bu am solo boo xam ni jotoon na koo joué ci li nga xam ne moo ñeel dossier Sonko ak Adji Sarr. ci fàttali Adji Sarr bañ ko joxe woon parole mu doon wax ci li nga xam ni moom moo ñeel digganteem ak Sonko. waa Sen TV ñoom ñoo demoon daal di koy interroger. ñoom ñoo doon jàllale image bi ñoo doon jàllale ay kàddu yi ki nga xam ni moom moo di Adji Sarr mu ne nag li nga xam ne moo dox ci diggante ki di Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany nekkul loo xam ne lu bees la lu yàgg la ndax Bougane Gueye Dany musul supporter ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko. daf leen di gêner ndax daa jig saay pëll ci làngum politique gi ëpp leen ci doole fuuf te ba noppi itam xale yëpp ànd ak moom bëgg ko respecté ko fonk ko te ba noppi itam daal di koy déggal. moom mu dikk sax ci li nga xam ne moom moo dox itam ci diggante Ousmane Sonko ak Malick Gakou mu ne Malick Gakou au plus grand jamais il ne sera pas d'accord avec Ousmane Sonko du mës a ànd ak moom du ko mës a déggal te ba noppi itam du ko mës a jàppale. mu ne li nga xam ne moom Malick Gakou mi ngi koy def digganteem ak Macky Sall moo ko gënal fuuf def ko digganteem ak Ousmane Sonko ndax tey jii nee na boo seetloo rek Ousmane Sonko dafa déclaré focus 2024 jug ne day nekk candidat ci présidentielle bu 2024 ca lendemain ba la Malick Gakou jug moom itam daal di déclaré ab candidature am. mel ni benn njëkkante benn xëccoo boo xam ne moom Malick Gakou da koy dox ci digganteem ak Ousmane Sonko maanaam Sonko la def ab rivalam Sonko la def adversaire am alors que benn adversaire commun la ñu waroon am ñoom ñaar muy le président Macky Sall. te Ousmane Sonko moom lijjantiwu leen sax kenn kese moo ko ñor mooy Macky Sall wàcc bopp nguuru Sénégal. loolee nag dara waralu ko lu dul moom Ousmane Sonko il est bien conscient que ne ñi nekkee ci langum politique gi ñëpp te nekk ci opposition bi amul kenn ku ko ci jaaxal amul kenn koo xam ne il fait le poids autant que lui. loolee moo tax amul benn inquiétude bu muy am ci ñoom te ba noppi itam moom Ousmane Sonko nekk na jamono ji koo xam ne sénégalais yëpp bàyyi nañ ko xel. Babacar Touré li nga xam ne àdduna ci te mu ciy gën a bàyyiloo xel Ousmane Sonko mooy que ne def très attention par rapport ak li nga xam ne mooy xew ci dëkk bi yëpp. moom Babacar Touré sax nee na yàgg naa jot ay attaques ak ay menaces yoo xam ne ci ay nitu Malick Gakou la jógee déggante na moom sax ak Malick Gakou ci benn mbir moo xam ne mosoon na cee wax moom mu koy wax à ce que na daal di retirer li nga xam ne ay propos am la moom Babacar Touré mu ne ko duma ko mës a dindi ndax lépp lu ma wax rek dëgg la te am naa fu ma ko teg. loolee nag moo waral Babacar Touré di attirer attention wu ñëpp mu ne président Macky Sall bëri na ci ñoo xam ne moom dafa jàpp ne ay waayam lañ. Babacar Touré di gàtt na itam ci li nga xam ne moom moo ñeel Babacar Diop maire bu Thiès. kaddu yi mu yëkkati jëmale ko ci président Ousmane Sonko ak Malick Gakou mu ne président Ousmane Sonko moom toppatoowu ko woon lijjantiwu ko woon mais président Malick Gakou moom daf ko doon jàppale di ko soutenir. loolee nekk loo xam ne kii di Babacar Touré itam indi na ci ay leeral ndax nee na ki nga xam ne moom moo di Babacar Diop moom il ne faisait pas le poids moom ak ñoom Malick Gakou ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo faree ci ñoom. dañ doon jéem a xool naka la ñuy def ñoom ba am ay poste rek ba nekk itam surtout ci élection législative yi ay député mu ne Malick Gakou dafa xëccoo moom ak ay waayam ba sonn pour bokk ci liste nationale bi nga xam ne ñoom ñooy dem ci élection palum député yi. ci naka noonee lañ ci gis turu Malick Gakou ak ñeneen ñoo xam ne dañoo faree ci moom le grand parti noonee yàlla nattu leen seen liste ba jàllul suppléants yi ñu doon bañ a bokk ñoom ñoo mujjee jàll. loolee nag di wane encore une fois que ne yàlla moom mooy dogal te moom mooy tànn ku ko neex mu nekk itam poste boo xam ne moom la bëgg. loolee nag moom moo gën a indi ab jaxasoo ci mbir yi ndax ñu ci bëri frustré wu woon nañ waaye ñemewuñu woon wax ndax tamit suppléants yi ci mbir mi la ñu bokk. te ba noppi itam kii di Babacar Diop maire bu Thiès la mu wax ca ki nga xam ne moo di Malick Gakou dafa fekk tout simplement dafa am xaalis bu mu yëkkati woon daal di ko koy jox ngir mu dugal ko ci financement wu campagne am alors que ñoom ñëpp il ne faisait pas le poids kenn moo leen coiffé woon ñoom ñëpp et c'est Ousmane Sonko moo waral Sénégal votel liste Yewwi Askan Wi ba tax tey jii ñoom ñu gagné mairie yu bëri ba tax tey itam ñu am ay poste fële nga xam ne moom moo di assemblée nationale ñu ci bëri bokk ci opposition bi. loolee nag nekkul lenn lu dul benn liggéeyu Ousmane Sonko waaye ñu ci bëri nanguwuñu ko accepté wuñu ko ndax tout simplement Ousmane Sonko moom moo nekkoon à la tête
de l'opposition te ba tey jii moo nekk à la tête de l'opposition moom Babacar Touré nag mu ne Ousmane Sonko war naa gën a vigilant war naa gën a bàyyi xel ci li muy def war naa gën a moytu itam ndax saa su nekk rek ñi ngi am ay ndigg sërëx yuñ koy tegal te yooyu dafay jóge ko ci état comme ci opposition waaye moom yaatu gi mu yaatu ci opposition bi moo waral léeg-léeg du def attention ci ñenn ñi waaye bëri na ci ñoo xam ne ñu ngi ci biir opposition bi waaye bàyyiwuñu xel Ousmane Sonko ci lu baax saa su nekk rek bu ñu sañoon moom day suux wala mu ndërmeelu nekk ci yeneen yoo xam ne ñoom dañuy mën a jug ndax dossier Sonko ak Adji Sarr bii dina ñëw de waaye ñu ci bëri dinañ soutenir président Macky Sall ci suuf bàyyi Ousmane Sonko ndax Ousmane Sonko mu ñu yàq dossier woon tëj ko baadu bokk ci élection 2024 seen arrangement lay doon ñoom bu ko defee ku ci nekk ñëw njëkkante daal di jël place am ku ci nekk ñëw njëkkante daal di ñëw taxaw xool naka ngay def ngir sénégalais yi daal di lay def le président de la République du Sénégal. Macky Sall moom bokkatul loolu c'est très clair te ñëpp xam nañ ko ndax moom warul sax bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk candidat ci atum 2024 moo waral ku ci nekk di bousculé wu di njëkkante ndax yaakaar ne Ousmane Sonko dinañ ko tëj wala ñu yàq dossier wam jëm ci wàllum politique ba du bokk ci élection présidentielle bu 2024 waaye lu ci mënti am Babacar Touré nag mu ne lii di xew Sénégal nekk na loo xam ne jeu politique bu am solo la boo xam ne ku ci nekk war nga cee bàyyi xel waaye nag li waral jàngat bi mooy que ne Ousmane Sonko moom ñëpp moom la ñuy viser Ousmane Sonko ñëpp moom la ñuy chercher à ce que ñu détruire ko ñu yàqal ko ngir moom li nga xam ne sumoo na ko fii ci Sénégal mu bañ a antu projet bii nga xam ne am na ko bu ko bëggee sauvegarder faw mu vigilant faw mu ànd ci fulla ak fayda comme ni mu koy defee nii waaye mu gën koo renforcer mu gën a bàyyi xel que ne sénégalais yi kat dañoo am benn yaakaar boo xam ne am nañ ko ci moom te nag président Macky Sall bu fekkente ne bëgg na yëngal réew mi rek na laal Ousmane Sonko bés bu ko laalee dina xam ne réew mi yëngu na te dina xam ne sénégalais yi kat Ousmane Sonko lañ gën a bëgg moom lañ gën a fonk moom lañ gën a yaakaar que man mii nga xam ne maay l'actuel président de la République. Ousmane Sonko ndaw ñëpp dañoo porter seen espoir ci moom Ousmane Sonko sénégalais yëpp ñoo am yaakaar ci moom Ousmane Sonko sénégalais yëpp ñoom ñoo ko bëggal seen bopp am ab confiance totale boo xam ne dañ ko jox te yaakaaruñu lenn lu dul jël ko fal ko mu nekk le président de la République daal di génnee Sénégal ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la nekk. loolee mooy mbir mi loolee mooy projet bi waaye nag ñoom waa kër Macky Sall li ñu bëgg nekkut loolu xam nañ ne Ousmane Sonko bu nekkee président de la République du Sénégal dina leen xaw a sonal ndax kenn ku ci nekk lañ la dénkoon dina la ne kaay kat nga leeral ko bu ko defee sénégalais yi nga xam ne ñoo la dénkoon mën cee am ab information boo xam ne dina dalal seen xel waaye nag ñoom loolu la ñuy bañ ndax bés bu ñu leen ko defee boo oytuwul kaso yi dina fees dell ak ay homme politique ndax ñoom kenn ku ci nekk tibbee nga fu ne def say poche tibbee nga fu ne jox sa njaboot ndax ñoom moom népotisme ci ñoom la bokk waaye nag lu ci mënti am mooy que ne lépp dinañ ko leeral sénégalais yi ndax sénégalais yi ñoom ñoo soxla actuellement à ce que ñu rendre leen compte ci seen alal fu muy dugg ak fu muy génn sénégalais yi ñoo soxlaa xam sénégalais yi ñoo soxlaa comprendre li nga xam ni moom mooy les activités de l'État dans ce pays ndax sénégalais yi réer nañu réer goo xam ne xamatuñ li xew ci réew mi xamatuñ suñu xaalis ak suñu ay ressources naturelles fan lañ koy jaarale ak ci lan lay dugg loolee nag faw ñu am ci ay information ngir daal di mën a sotti lépp loo xam ne dañ koo bëgg a liggéey ci réew mi ki di Ousmane Sonko nag moom faw mu bokk ci élection présidentielle bu 2024 Babacar Touré analyse yi nga xam ne mi ngi koy def yëpp et tout simplement ngir gën a mën a leeral sénégalais yi li nga xam ne moom le président Macky Sall ak i ñooñam di préparer analyse yi muy def yëpp c'est pour confirmer aux Sénégalais que ne kat Ousmane Sonko ku ñu war a jàppale la ku ñu war a dimbali la ku ñu war a soutenir la ndax moom kat il est l'espoir de la jeunesse il est l'espoir de tous les Sénégalais te buñ ko bàyyee mu jàll dina nekk défaite pour Sénégal dina nekk défaite bu rëy rëy boo xam ne duñ ko mës a fàtte te li nga xam ne nag amoon na mois de mars bu président Macky Sall deful attention dina amaat bés buñ convoqué Ousmane Sonko ndax xale yëpp ñoo taxaw fas yéenee jàmmaarloo ak moom te duñ ko may dara duñ ko bàyyi mu def lenn Ousmane Sonko loo xam ne ndaw ñi dañuy perte seen yaakaar perte seen espoir perte ki nga xam ne moom lañ gis ne mën naa defar Sénégal ba defar sax Afrique loolee nag moo waral kenn du ko accepter kenn du ko nangu ba tax na sénégalais yëpp ñoo war a jug taxaw tem jéem a jàkkaarloo ak le président Macky Sall wan ka nekk kat Sénégal gii dëkku jàmm la kenn du fi def lenn loo xam ne lu safaanoo la ak jàmm ci koo xam ne da nga nekk tout simplement un opposant bëgg a defar réew mi mu daal di jàkk
mbokki internet yi safoo setaan seen njëriñ TV li moo nekkoon suñu jàngat abonné leen ci suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar ak i jàngat yu wér te wóor